ma jàkka dëgg lay bayit Maam Jaara sa jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziyaar leen di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk àdduna ak àllaaxira di ñaanal képp ku leen Poroxaan yàlla suñu borom bi defal la yoonu jàmm danga ñibbisiwaat sa njaboot ak jàmm. mbokk yi ñu bëgg fa seeni waxtaane ki nga xam ne moom la ñuy màggal di soxna Jaaratullaahi, ndax mën nañu soxna Jaara matale na lépp loo xamante seeni maanaam ñu ngi koy sàkku ci jigéen ju baax, ndax mën nañ ne soxna Jaara way juróom wu jigéen moo di soxna Astawaalo. soxna Astawaalo nag bokk na ci tànneefee mooy waajuru soxna Jaara. moom mokkaloon na alquran daan na ko naafila guddi itam, te it mën nañ ne ku bari xam-xam la woon, daana firi alquran sax boo ko masaan fekk mu toog góor nga koy teg, ndax ay jàllaabi yu tal la daan tegale. moo jàngal soxna Jaara. kon jigéen ñi war nañoo bàyyi xel ki doon def lii amul lenn lu ko sunu borom digal wàcc leen, xanaa kay da leen a gën ragal yàlla sunu borom rek, te loolu di lu war ñëpp rawatina jigéen. ndax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nee na bi mu yëree sawara jigéen ñi la gis ñu ëpp fa góor yi. kon jigéen war nay góorgóorlu di jàng bu baax, ndax li ci ëpp bu xamee doomam xam. teñ bàyyi xel ne am jëkkër ju baax teewut dem sawara boo jaarul fa nga war a jaar, ndax sunu borom mi ngi wax ne daraballahu masalan lillazina kafaru imra'ata nuuhin wa imra'ata luutin kaanataa tahta abdayni min ibadina salihayni fa xaanataahuma falam yughniya anhuma min allahi shay'an wa qiila duxula naara ma'a daaxilin. loolu mooy amoon na sama ñaari jaam yu baax yu amoon soxna yu bon bañ jaarul fañ war a jaar dañoo tàbbi sawara, ndax sunu borom moo wax ne man ya'mal suu'an yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyyan wala nasira. ku def lu bon da nga ko gis te kenn du la ci mën a dimbali bu boobaa. fi mu ne nag soxna yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallama li ñuy baax baax teewul sunu borom wax ne yaa nisaa nabii man yaati minkunna bi faaxisatin mubayyinatin yudaa'af laha al-azaabu di'fayni wa kaana zaalika ala llahi yasiira. ku def ci yéen naka su dul noonu def na ful ay mbugalam ñaari yoon, te loolu di lu yomb sunu borom lool. damaa yaakaar ne nag li fay waral mooy nekk gi ñu nekk royteef ci mboolem jigéen ñi, nga xam ne luñ def day mel ne yoon. kon jigéen ñi war nañuy bàyyi xel ku mel ne soxna Jaara mii ñu bëgg a waxtaane, ndax soxna Jaara mooy waajuru Sëriñ Tuubaa xaadalahu laa maxtaara lahu, kii royteef moom it ci mbooleem góor ñi. ndax laata muy am borom kër moom soxna Jaara mokkal na alquran, jàng xam-xam ba mokkal sax dalaa'ilul xayraati. moom soxna Jaara daana naafila guddi gu ne ak di teel a jóg, doonoon ku mën a muñ lool. ndax histoire bu siiw am na bis muy bëgg a taw fekk ab bant bu borom këram doon samp ba taw ba soobee borom këram ne ko téyel ma lii, mu téye ko. borom këram dugg ci néeg ba fàtte ko fa ba fajar. ba borom këram génnee ci fajar gi di jàpp gis ko mu téye bant bi, mu laaj ko loo fi def. soxna si wax ko Sëriñ Maam Mor ñaanal ko ci ñaan bu rëy. wax nañ ne itam biñ ko ne dañ lay bëgg a jox koo xam ne ab jàngalekat la, daa ubbi ab kaamil yem ci maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiyina wa kaana allahu bi kulli shay'in alima. soxna si daal di xam ne aaya bi li muy wax moo di yonente bi mooy sayidina muhammadu rasulullahi, mooy ki nga xam ne moo mujj ci yonente yi. léegi nag moom nag bi mu yemee ci aaya boobu dafa wax ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bu nekkuloon ki nga xam ne moo tëj buntu ab yonente danaa fa sëy bu jur fa ab yonente. wax nañ ni itam moo soxna Anta Njaay mi nga xam ne ñoo nekk doon ci kër Sëñ Maam Mor Anta Sali mas nañuy waxtaan, soxna Anta ne ko danaa fi jur ab jant insha allahu taala. soxna Jaara ne ko bu subaa dinaa la tontu. te suba ga ba ñuy waxtaan
soxna jaara ne ko danaa fi jël asamaan te xam nañ ne moos asamaan moo ëpp jant ndax biddiw yi ñu ëpp jant te ñu ngi ci asamaan si te suñu borom lu mu rëyal lu ne loolu yaatu na ndax du rëyal lu rëyul te moo ne wassamaa banaynaaha bi aydi wa inna la muslimun boo seetloo nag wax gi ko soxna si wax bu subaa dinaa la tontu du dara lu dul ay teggin ndax lim koy tontu xamoon na ko bi muy wax ak moom waaye nag daa am lu son suñu mbokk jigéen ñi taamu lool te moo di werante ak delloonte ay kàddu ndax daa bëri lu muy sabab lool te loolu jigéen ñi man ko lool léegi ba tey it am na bis borom këram di ko togguloo dara ci ak guddi fekk mu taw ba siwet amul mat mu xar gaalan def ko mat waaye boo seetee xaqi borom kër daa diis lool ndax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam wax na ne law kuntu amira nahadan ne yasjud li ahadin la amratu nisaa ay yasjudna li azwajihinna lima jaala allahu lahum alayhinna min alxaqi loolu mooy bu ma doon digal kenn mu sujjóotal kenn jigéen lay digal mu sujjóotal borom këram ngir li ko war cee xaq ci moom ba tey nee na sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam azamu nnaasi xaqan ala almarati zawjuha wa azamu nnaasi xaqan ala rajuli ummuhu ki gën a rey xaq ci jigéen mooy borom këram ki gën a rey xaq ci góor mooy ndeyam kon soxna jaara yàlla na yàlla yokki leeram loolu la xam ba tax na loolu mu doon def mu koy def ba tey suba gu jot moom soxna jaara daana toggal borom këram ab laax am bis sëñ Maam Moor waaj ba am fu muy waaj a xëy teel a jóg lool tàggu soxna si ne ko doo xaar laax bi mu ne ko baax na dama lay bañ a sonal waaye bi muy waaj ngir bëgg a dem soxna si togg na ab laax ba dem di ko jox fekk mu yëg ci kaw fas wa soxna jaara bañ koo dëpp daal di topp ci ginnaaw fas wi di dox ba mu àgg fa mu jëm bañ dalal ko ci néeg mu dugg fekk fa sëñ Maam Moor jox ko sëñ Maam Moor laaj ko mu wax ko ni mu def mu sant ko bu baax kon melo yaa ngi noonu yéen jigéen ñi gis ngeen soxna si ni gàttee fan nga xam ne weesuwul lu dul fanweeri at ak ñett ak li ko yàlla sunu borom may mu nekk faak soxna su baax it ñu di ko wax soxna Anta Ndiaye moom it nga xam ne roytiif la ku baax la ku am diine la ku tabe la ku ñàkk kiñaan la ku yeewu la it te it ku bëggul lu baax la ku laa biir la ku mën a muñ la moom soxna Anta Ndiaye wax nañ ne dikku soxna jaari ci kër Serigne Mamoor Anta Sali moom soxna Anta Ndiaye moom moo ko sabablu ndax moo wax Serigne Mamoor ne ko gis naa jigéen gu baax ju am diine danga ko war a jël Serigne Mamoor ne ko man de damaa yorul dara mu ne ko soxna Anta Ndiaye ne ko léegi damay jaay samay takkaay jox la nga def ci noonu la jaaree ba jël soxna jaara indi ko ba tey soxna sa rakki Xaadima Jaxate Kala soxna Anta Ndiaye moo sabab la ak dikkal ci biir kër gi nga xam ne soxna Anta Ndiaye maanaam gis nañu li jigéen ñi gën a bañ léegi moom ñaar ñi nga xam ne ñoo ko fekk ci këram ñëpp moo sabab lu seen ñëw ci kër ga maanaam moo leen fa indi te lii di lu jafe lool ci jigéen ñi waaye seet gém seet yàlla sunu borom ak ëllëg tax na yu bari yomb ko ba tey moo digaloon maam Cheikh Anta mu jébbalu ci Serigne Touba xaada loola maxtaaraloo loolu di ak yewwam ak bëggam lu baax ak laa biiram ak ñàkkam ki ñaan kon mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yoonu jàmm ak salaam te ñu fekkee koy ati at di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ko wér ak mboolem njabootu Seexul Xadim gépp jërë ngeen jëf. kenn amul kenn amti ko soxna jaara songoor ak sak farlu ak sak jagle yàlla def moo la ko may yaa jagle